أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. مبكي في الإسلام mboké ci iman mboké ci ihsan mboké ci ihsanul ihsan ñi ngi nuyu umma bi yeb té di len ndokel té di len di jël jamm yalla bo xamné bu mag la ci l'islam waye balagne wax ci mom dara den delu encore ci alquran alkarim ci waxu borom subhanahu wa taala yalla waxon nañu ne isa asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajihun ñun ñap ñu ngi jogi ko ci borom subhanahu wa taala wa ñun ñep nak suñu delu way moy borom subhanahu wa ta'ala sayyid al-islam alhaj ibrahim an-nasi akawlaghi tafsir ko tafsir bu rafet mune wa inna lil mu'min summa inna ilayhi rajihuna wa wayhatak ñun ñep ci yalla lañ joge te ci mom lañu delu ñun ñap ci yalla lañu joggé way ci mom lañ déllu kon ñu ngi santé la baax ci cadeau cheikh ibrahim gum sellu gogou ta baye dañ na wax né dédé naf lay la ci ku baax jaam yalla mo sell dé am naf lay la ndax dafa joggé ci kasso rek ñëpp ko ci hôtel non la mel dudé yépp ñu mel non nak waye dé bi nga xamné moom taliba bay ñu sallallahu bo xamné selna jub na ci mbiru cheikh ibrahim non la mel jamm yalla bi nga xamné nak tay modelu ci borom subhanahu wa ta'ala ñokay wax al sayyidi abdou wilan kafrin wax deug yalla jamm yalla bu baax la jamm yalla bu sel la ndax ligéel na borom bi subhanahu wa ta'ala ligéel na l'islam te bëna l'islam moy sayyidina muhammad ligéel na tariqa tijaniya sahibul iman te moy mawlana cheikh ahmad tijani ligéel na cheikh l'islam te sahibul ihsan te moy sahibul fayda kon ligéel na gor yalla yépp ligé borom bi nga xal aussi ma sak gour yalla ñu koy jaal kep ko taxaw ci umma bi islam ci ñaari baatu sédé yi moy ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu likoy jaal bankas bu reey faqatina ci garab gi kon wal islam ñu leen koy jaal ñak na jaam yalla bu baax ñu nga jaal aussi wa ahlul tariqa tijaniya kep ko xamne gemna cheikh ahmad tijani radiyallahu anhu fo man nek ci xalam bi ñu la koy jaal ndax liggeel na xatan liggeel bu rafet ma ngi ci lasemiya ma ngi ci wosefe ma ngi ci hadra jumaaya yar ci ay njabotam sarak batin yeb kon bën tijal ñu na waw waye ñu koy jaal tamit mona shaqal izan al ibrahim ñass diko jaal ñewotam yépp deug deug ligel na cheikh ibrahim ndax ñuko top yépp bañu sallallahu alayhi wa sallam moto ñu top ko
mu hegal len ci pays mawlana cheikh ibrahim radiyallahu anhu kon koku amna mérite té ci zahir tamit ligéel na yalla ci zahir bi tamit ndax yunus sallallahu alayhi wasallam waxo na né ku tabaxal yalla lu melni gamu pitax rek ci négam bi yalla warna ci aljana abdoulane tabaxna jak abdoulane tawana ay école yu bari jamiyal yu bari jangé nañ ci mom kon borom xam xam la jangana jangalena dundugam yépp ci loolu la ko jéxal bëgg bayar lool te da ko bëgg dara wax deug yalla talibay bu nek war nga sét ci mom loolu ligéel na fay ligéey bu rafet kon ma ngi koy jaal wa kat cheikh al islam al hadji ibrahim niass ma ngi ko ñëkke jaal khalifa bi ki nga xamne mo auto cheikh ibrahim ci njabot gi yépp moy morona mahi ibrahim niass akawlaqi seigne mahi ma ngi koy jaal bu baax diko jaal say rak diko jaal say talibé ak say mbokk yépp ak sa njabot gi diko jaal imamul akbar sayyidi aline cissé ki nga xamné moy serigne talibé yi way ma ngi koy jaal nak dom ju sel joju moy imamul akbar le cheikh ahmed tidiane aline cissé man la koy jaal serigne bi soppé yalla bu baax bi soppé yalla bu sel bi man la koy jaal bu baax amna abou wilan sa soppé la sa xarit la wax deug yalla dengo ci kërëm ba tay diko defal gamo kon deug deug ñu la koy jaal bu baax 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 diko jaal sa rak porte porte numéro cheikh ibrahim a seyd may aline cissé man ko jaal bu baax diko ci ndokkel wax deug yalla ñom ñap ay soppem lañ diko jaal mbolé muqaddam cheikh ibrahim yi radiyallahu anhu diko jaal sama soppi ci bir yeb ñima xam ak ñima xamul yeb ma leen koy jaal ñom ñep di wax né wax deug yalla ñep sét nañ né ligël na bañus ñep sét nañ né bëgg na cheikh ibrahim ma nga wax lama daan wax yalla subhanahu wa ta'ala mi bind mi na fone ma wax ne man qala la ilaha illallah da'ala isni wa man da'ala isni amin hiqab kep ko wax la ilaha illallah dug nga sama tata moy sama garantie te kep dug sama tata wor na yow mucci nga kon nak abdou wilane ngok dug na tata yalla subhanahu wa ta'ala ci la ilaha illallah gam na tuddu bi mi dundu kon mucci na yentel mohammed waxat ne man qala la ilaha illallah dakhala al janna kep ko wax la ilaha illallah duggu da al janna abdou wilane dun yepp wax la ilaha illallah hon kon nak yunus sam ne duguna al janna waye ci cheikh tiyan lahoru cheikh lim wax berina waye bokon ci ay karamam rek ne ku japp tariqa tijaniya yara haramal na ci yow si yaram bi safara da nga ramu côté baye da nga ramu côté yo ken waxatu la kon su boba kon c'est un garantie na talibem bi aljana ñu ngi dem ci cheikh ibrahim radhiyallahu anhu mi ngi liggeel nak sa fayda tijaniya baye ne waman yuhibuni waman yarani fi janti qulli bila buhtani is anani khalifatu tijani mawhibatan min ahmad adnani man saka fi sa ara wa asmahu min aish la yura al fata wa isma baye mo ne kep ko ma soppo abdou ran soppo na cheikh ibrahim lol o man yarayante gesuma so baba nak fi yan taqul bila buhtan daga dug ci aljana jo xamne aljana belay don ndax man cheikh ibrahim may khalifa cheikh tidiane ci lu amul sik sak
képp ku ko inkaar nag ne man duma xalaf Cheikh Tidiane fa may déggee ak fa may gisee yow déggoo fa gisuma te nga wéddi ko rek waaye ma may xalafa Cheikh na radiallahu anhu. Kon Abdou Wilane ñu ngi koy jaal àddina yépp képp ku aju ci moom yaakam ngay góor yaakam ngay jigéen yaakam ngay mag yaakam ngay ndaw ñu ngi la koy jaal. Andakaa fayda bi ñàkk na banqas bu rëy waaye na banqas bu fàq rek benn saxaat. Alquran ko wax maa nan sax min ayati aw nunsiha nati bi xëy mina aw mislaha. Yàlla mën a aaye bu ma efface rek daan saxal beneen aaye bu mel ni moom mbaa bu ko gën bàyyi ne bu mel ni moom amul njariñ amul sens kon bu ko gën lay indiwaat. Kon yàlla yàlla uutal ci moom njabootam gi banqas bu gën yàlla yàlla wàccee leer ci njabootam gi yépp yàlla yàlla uute ko ci njabootam zahir ak batin yàlla nga fekk àjjana te gaaw ko waa fekk lool ndax àjjana moo dàq àddina nag. Yàlla yàlla xaare ko àjjana zahir ak batin yàlla yàlla xéeku ci rawdu maanaam Cheikh Ahmadou Tidiane moo koy mooy Barsakul Kubra yàlla yàlla yéego ci war Barsakul Mawla Cheikh Ibrahim radiallahu anhu yàlla yàlla wan la ko Seyda Mohamed alayhi salatu wasalaam yàlla yàlla def ñii nag ay dëkkandoom ndax yunus sax waxoon na ne al mar'u mahaman ahaba nit ku nekk daal moo akkam sopp ñoo bokk benn àjjana buñ dugg te soppoon na yonte yàlla Mohamed soppoon na Cheikh Tidiane soppoon na Cheikh Ibrahim kii may Abdou Wilane nesaan dem na yàlla mi ko moom ne moo ko jël bu ci gën am naqar nañ ca bàyyi neexu rek ngi daal suma tan doon sa métti na waaye lu métti nag la ñuy muñ. Yàlla wax na ci arqoon mu ne usbiru wa saabiru wa raabitu lu tax ñu war ñu mën a muñ loolu yàlla mu ne inalaa maa saabirin yàlla mi ngaa ndëkkee muñ rek métti na trop waaye ñun ñëpp nañ def ci borom subhanahu wa taala ñun ñëpp nañ xam ne la yonte sama waxoon rek laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim comme yàlla mi moom ñëpp nag moo ko jël na alalam képp ko fi yàlla bàyyi tamit bàyyi na fa alalam te dana ko jël incha allah rabbi. Kon ñun ñëpp nañ fexe tegu sàtt mustaqim ba képp bu yàlla jël mu rafet lool dund gi àdduna gi bu mu ñu war mukk ci àdduna bi day jeex loo fi mën di xam danga fi ba koo topp ku ne danga dem ba ko fi mbaa mu dem bala fi rek. Kon ñun ñëpp nañ ànd ci njub na yenn sàtt mustaqim maa ngi ko jël ñëpp di ndokkal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Cheikh Ibrahim.